asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nii dugg ci buntu daara ju tedd ji muy daaru Tanzil maa ngi jégalu baax Taysirul Asir muy daara ju yes yi nga xam ne nii moo nekk ci diggante daaru Xudóos ak Touba Xelkom xaw a jàkkaarloog daaru Sakor gis ngeen jàkka jaa ngi nii mbokk yaa ngi nii dañoo fanaan si nag ndax ñoom dafa mel ni biig lañ tàmbalee liggéey bi ci guddi lañ tàmbalee ay 3 heures matin lañ tàmbalee mbaar mi nag moo leen tax a jóg mbaar maa ngi nii mel na ni day mbaar mu mag nag moo xam ne fi leen jàngal Xuraan moom la ñuy kulaas nii ñu ngi sori nag am naa incha allahu rabbi mbokki taalibe yaa ngi fi ndeysaan waa Dakar waa Mbour waa Thiès ñoom ñëpp ñu ngi fi mbokk yi daal lii moom dëgg yàlla wuti ko daa kiiwut moo tax ma ne faaw ma ñëw ci liggéey bi donte damaa ñëw sax àndale comme soj mu metti waaye nag ñu àggale sunu yéene incha allahu taala gis nga bâtiment yaa ngi nii tubaarkàlla bâtiment yu yéeme tubaarkàlla gaa yaa ngi nii di sànni liggéey bi tubaarkàlla di ko jox sëriñ bi waaw di sànni bool yi di ko jox sëriñ bi waaw waaw ndeysaan cey waaw lii daal kéemaan dëgg la moom est-ce que waaw waaw kon affaire Thioubane mu Serigne Saliou Mbacké moo ànd ak yéen rek incha allah fas yéene. ok mbokk yi ñu ngi yaat fii ci barab bi rek ba léegi Taysir di fasaale nag mboolem donge yi Serigne Saliou yëpp ñu ngi leen di fasaale social bi sëñ Pape Diop sëñ Abdou Ndiaye mañ ma nooree nii ak mboolem social bi rek ak mboolem nag dongo boo xamante ni ubbi na groupe bu mën a doon rek ñu ngi koy fasaale ci liggéey bu tedd bii fi la ñuy tibb xeer yi di ko yóbbu ca machine ba mu di ko dajale gis ngeen ko nii tubaarkàlla gis ngeen ko nii mbokk yi waaw su ko defee ciment baa ngi nii ñu yëkkati di sotti ci biir bu ñu sottee rek tubaarkàlla daal di jaxase fële lañ koy daal di séddalee di ko tas bu ñu ko séddalee jox mbokk yi ñu daal di dem tasaare ko nag ca kaw waaw tubaarkàlla waaye nag ñu ci fasaale bépp dong rek mu sori ak mu jege waaw bu góor ak bu jigéen nag mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen di fasaale ci kuulaas bii nga xam ne ñu ngi koy kóolee mbaar mi nga xam ne ñu jàngal Alxuraan ci Taysirul Asir maanaam Taysir nag ñi ngi ñaan ci barke barab bu tedd bi ñun ñëpp suñu mbir jàppandi mboolem dong yi li ñu yéene ay milliardaires Serigne Touba bu ci kenn jiitu nag buñ ci kenn jiitu mbokk yi waaw ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool tànd ku wér yàgg fi lool tànd ku wér waaw mbokk yaa ngi waaw looy yëg ak sa cey ndeysaan gis ngeen ko de ndeysaan waaw jërëjëf macha allah jërëjëf waa leen góor machine baa ngi nii dee sotti bu sottee rek jox gaa yi waaw murid yaa ngi nii de bëgg Serigne Saliou bëgg Serigne Cheikh waaw murid yaa ngi nii de ndeysaan moom ku jot sa sew rek da ngay sànni doo xoolaat ku dul ka lay jox boo sànnee ka ngay jox rek daal di xoolaat ka lay jox nii lañ koy toppee ba ca kaw waaw kulaas baa ngi nii ku kuule doo kuule ku kulaas ci kuule bi doo kuule parce que ndeysaan ñaari machine jàkkaarloo fi mu ne ñi taxaw fi bokk ñu taxaw fële kenn ku nekk ak sawto wa ngay jaar ay waay mbokk yi li neex na